أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يزيل ولا يزول الذي حكم على القمر بعد الكمال بالمحاق والأفول وقدل ذلك على انقضاء الآجال وأن الدنيا بما فيها تنقضي وتزول والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد الإخوة في الله من المستمعين والمستمعات نحييكم تحية إسلامية طيبة مباركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki jaamu yàlla yi mbokki auditeur ak auditrice rajo diini ji FM 91.8 fu ngeen mën a nekk diggante Siin Saalum Ndukumaan suñuy siifur jotaay ak waxtaan yi ci réseaux sociaux yi ci YouTube bi ci diini ji TV ci WhatsApp yi ci groupe yépp ñu yëkkati nuyoo lislaam bi ñu yàlla boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jëmee ko ci yéen di leen ndokkeel te di leen bégal di leen balu xàq te di leen baal tàggatoo weer wu sell weer wu tedd wii nga xam ne mboolem soppe yàlla yi mboolem al abraar dañ ko daan tàggoo di ko tàggoog naqarlu ndax yëg ne gana ngi dem goo xam ne bu ñëwetee déwén la li tax mooy weer wii di weeru koor al mubaarak dafa bokk ci weer wi gën a tedd ci weer yi at mi ba tax na ñëpp amoon benn jubluwaay wuti ko ci bëri ci jaamu yàlla ci mboolem xeeti jaamu yàlla yu wuute yi ngir gën a am ak jege ci seen borom bi tabaraka wa taala muy weer woo xam ne yàlla nga ko placé ci gannaaw weeru Shahbaan bu bokk ci biir al asur al hijriya nga xam ne fuuglu ak teewam ci mboolem jaamu yàlla yi mboolem jullit yi yàlla defar seen pas-pas setal ko dañ ko daan def bi faariqu sabri fi jami anal alam al islami bu daan ñëw ñu ko daan tàccunu mbégte bu daan ñëw ñu koy gatandoo fa seenu muñ ba ci yàlla santaane ñu jooxe ko ci ba mat jeex ndax kutiba alaykum siyam la yàlla faratal naa ci yéen pour ngeen woor weer wi muy weer woo xam ne si yàlla wàccee alquran karim weeru koor nga xam ne wax na shahr ramadan lazi unsila fi alquran hudan linnaas bayinatin alhuda wal furqaan koor googu yàlla santooñ ñi muy arrêté lekk ak naan ak bànneew ko ci wàllu booloo fa fajar xaree ba jant di soxee ak mboolem xeeti jëf yi araam yi yàlla araamal nga xam naka jekk da ko araamaloon borom bi tabaaraka wa taala su dugalee jaamam yi ak mbir wala ak jaamu loolu day mujj mbir ma nekk farata wala jaamu ko ci bépp jullit comme ni nga xam ne weeru koor yàlla ko digal ko ay jaamam ñu war koo jaamu weeru koor nag mbokk yi tàggoona mi ngi dem lam yabqa minhu illa al qalil desatut ci koor lu du néew wala nga ne sax jeex na waaye weeru koor mbokki lan moo ko taxoon a ñëw borom bi dafa jeexaloon aaya ba ne la'allakum tattaquun ngir ngeen mën a teet lépp loo xam ne ak mooy yàlla la ci biir weeru koor bi diiram ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweer boobu jeexe ngeen moom sax continuer ba tax na ñu gis ne weeru koor dafa làmboo ay njariñ yu limu yi njariñ yi jëm ci wàllu ruuxu nit ki njariñ yi jëm ci wàllu jëflante diggante nit ñi njariñ yi jëm ci wàllu wér-gu-yaramu nit ñi te ñetti yépp lu am solo la nit ku nit waru koo mën a ñàkk boo xoolee njariñ yi nga xam ne weeru koor mi ngi koy delloo ci wàllu ruuxu mooy ataqarrub ilallahi azza wa jalla mooy jege gi nit ki di jege yàlla tabaaraka wa taala loo ruuxu la fi am quwwa ruuxiya goo xam ne da koy may mu am ataqarrub ilallahi subhanahu wa taala nga xam ne bokk na ci li gën a màgg ci njariñal weer wi di ko jariñe mooy puusi nit ko may ko mu am ak jege yàlla ki xoor weeru koor jeex am na ay limu yu bëri ci ay yiw yoo xam ne nekk na ñeel ko ba pare waaye yooyu yëpp nekk ak ndëxañ goo xam ne ndëxañ gu jëm àllaaxira la ngir bu ëllëgee ndëxañ te loo moo koy xommat tàbbal ko aljanna kon njariñ bi njëkk ci jariñ yoo xam ne ab jaam bi dana ko jariñoo ci weeru koor ci ruuxam mooy boobu mooy jege yàlla ak lam làmbool ñaareel njariñ mooy al iltizam ad diini yi matal santaane ak diine làmboo melokaani diine santaane woon bëggoon ngi làmboo ko waaye sori lépp loo xam dafa juyoo ak diine ci ay jëf ci ay kaddu ci ay xalaat ci ay pas-pas ak lépp loo xam du jukk bu yàlla gërëm gis nga kon weer wi dafa taxawaay benn jàngalekat ba doon jàngale ay darsu yu am solo yoo xam ne yëpp boo ko dàqee tey jëm ci li ñu tuddee ak ta'zib lil fardi mooy yar ak yee ak setal ak sellal ruuxu nit ki yar jëmm ji setal ko sellal ko may ko li ñu tuddee tasfiyatul xaqal setal xelam ba mu set wecc mu mën di xelu alxuraan way xel yi lay waxat taxriirul xaqali goreel xolam xelam nga xam dara du ko jaamulooti dara du tënkati xelam du ko jaamul yàlla tabaaraka wa taala mais may ko li tuddee tasibu nafs yar bakkanam yar ruuxam ba ak dellu ci borom tabaaraka wa taala day mot sëkk kon gis lii ay njariñ la yoo xam ne taxaw na diina jóg mais weeru koor dafa ñëw di ko gën a jariñ nit bokk na ci liñ mën a jariñoo ci weeru koor jàngee ko ci mooy na koor day tabax ci jëmm day tabax ci bakkan
kattan malakatu taqwa doolee ragal yàlla tabaaraka wa taala ragal yàlla gi nga xam ne dañ koy lim min ahamil umuur bu bokk ci mbir yi gën a am solo ci mbir yi nga xam ne yajibu alal muslim an yatawassal ilayha ma siyam nga xam ne jullit bi ci koor lay omatoo ba yegg ci mbir yooyu lu ko mayee mooy ragal yàlla kon taqwa googu dem ba mooñu ci bakkan jaxasoog moom koor bokk na ci ay njariñ dana ko may nit te loolu ci wàllu ruuhu la bokk na ci lu koor di may nit ci ay njariñ yoo xam ne ci ruuhu lay dellu mooy ne yu rabbi an nafs ala sabri wa tahakkumi bi shahawaati wa raqabaati wa dabt nafs koor day yar nit ci muñ ku muñut doo bàyyi lekk doo bàyyi naan diir bëccëg ku muñut lu du mooy say bànneexu yi la daganoon diir bëccëg moo tax da koy may as sabru mais at taxakkum bi shahawaat wa raqabaat mu dominer ay bànneexam ak ay xemamteefam ndox mu sedd mi ñam wu neex bi te si aju yépp nga dummoyu ko lillahi subhanahu wa taala tënk sa bakkan fexe ba gañe ko moomal ko sa bopp du la moomati saa yi sa bakkan bëgg a ñoddoo yow jëmee la ci tayibaat yooyu malazaar yooyu yi neex yooyu ci bëccëgab koor yi sa aju nga fekk ko yow delloosi ko wan ko ne damaa koor damaa xoor moo tax yun sanslam ba jàng sa addi ba ne wa xataa boo nekkee ci ko nit bëgg laa sagee bëgg jëm ak yow fudul foofa ne ko inni saimun man damaa or kon delloosi lu ñu tuddee dabtu nafsi fexe nga yow ba maîtrise sa bakkan ba fàttewoo jëf ji nga nekk yii bokk na si njëriñ yaa xam ne koor dana ko wàcce nit ki mu jëm ci ruux bokk na si njëriñ yooyu mooy ne koor njëriñ yi mooy yazidu min al iqbal ala al amal as-salih day dolli nit ki mu gën a mën a jublu gën a mën a dëgmal jëf mais jëf yu yiw ya jëf waaye jëf yu yiw ndax dañuy wax ne min alaamati qabul amal as-saliha amalun salihatun ba'daha bokk na ci mandargaay nangu jëf yu baax ci ay jaam jëf yu baax mooy topp sa gannaaw jëf yu baax ji kon koor jëf la ci jëf yu baax yi mais mandarga muy tegti la nangu koor yàlla taala ci ay jaamam mooy bu koor gi passé la ñu continuer di jëf nga gis na kon koor bokk na ci ay njaam day dimbal nit gën koo dolli mu gën a dëgmal jëf yu baax yi tudd yàlla ñaan jéggul yàlla waaye sori bànneexu bakkan yi doomu aadama yi jël léppam dàq ko wéeru na maa laa man ja wala malja min allah illa li wéeru waay ak muccuwaay amul fu si yàlla tabaraka wa taala li yëpp na dem ba saxla ko li ñu tuddee al salaax mu dem ba am ak mbaax gu yóbbu ko mu weesu mbaax def li ñu tuddee islaax mooy di baaxale kon gis nga yii ay tomb la yoo xam ne ay njariñ la yu koor di bayee nit ki bàyyi ko ci ruuxam ba ñëwee si njariñ yu koor di bayee nit mu nekk njariñ yoo xam ne ijtimaahiyal wàllu jëflante la ci nit ñi ko tuddee social muy siyaadu tarabut al usri koor daal ñëwoon ci wàllu jëflante ngir gën a dëgër buuma mbokkoo ci diggante famille diggante askan yi waataa famille bi doon benn famille ci génn kër sax koor dañu yokk seen ak takkoo yokk seen ak laamisoo yokk seen ak jëflante diiru weeru koor yi ndax bu weeru koor paas ñu continuer di jëflante si jëflante bu rafet boobu nga gis ne génn kër naadir ñi teg benn ndab wala benn napp teg ci ay kaas ak ya sa aju wala ñam ay sa aju ñëpp bokk tiimandoor ko ni mu amee ci weeru koor nii na mu ko amee ci na weer wi ndawee des yëpp mën naa am yeneen heure activité la ñëpp ànd dajeendoo tawaajud am taam néew na ba mooy weeru koor weer la woo xam ne occasion bu may wajbatul iftaar al jaamia bayna muxtalifi afraadil usra yëpp benn ndab ñi teg ko mboolem famille bi ñëpp ànd tiimandoor ko toogandoor di waxtaan jotlante ay kaddu peñalante ay mbëtt li yàlla gën a bëgg si ay jaamam gën a jegee bi shaklin afdal ala ak si ayam sanna al jegee goo xam ne tàpp goo xam ne contact boo xam ne ni ñu ko mën a amee ci weeru koor su weeru koor jeexee li des yëpp balaa koor du ñaar dana néew ñu mën ko amee noonu ci al ahrabe mooy li ëpp la majorité nga gis na ba tey jokku mbokk ci biir weeru koor lay gën a yokkoo gën ca dolleekoo bi shaklin malxuuf ci anam goo xam ne ci melo woo xam ne ñëpp ko géndeeku ñëpp ko teg bat loolu bokk liy dolli cofeel liy dolli soppante benn li muslimina xama si diggante julli yëpp fi masaariqi ardi wa maxaaribiha kon njariñ yi koor du jur ci wàllu jëflante social bi mooy si njëkk ñaari bokk ne umar bi muhaanatil fuqara bokk na si njariñ yi koor di jur ci wàllu jëflante yi way am yëkk soxlawoo way ñàkk yi way mënal seen bopp yëkk aajoxoo way aajoo yi almuhtajin nga xam loolu dana leen pousser dana leen soññ dana leen encourager ki am mën a dimbale ki ñàkk waaye ki mën a manal ci mënutoon nga gis sarax yi di bëri lool ci weeru koor am na ñoo xam seen alal asakaay alal weeru koor lañ koy joxe dimbalante gi yekkalante gi suukaru koor yépp ñi def ko na ibtiqaa wajhillah subhanahu wa taala ngir rek sàkku jëmmi yàlla bu ñu ko def mukk laale tafaaxur bu ci ndamu jóge wala puugare rek leneen la waaye duutul yàlla tabaaraka wa taala kon jëflante yi rafet yooyu di am ci biir weeru koor bokk na ci lu koor doon jàngale ci jëflante ci diggante famille yi diggante mbokk yi diggante way dëkkaale yi bu koor passé ñi mën a continuer jëflante yooyu tubaab di ko tuddee social bokk na ci njariñ yooyu mooy ne yu xawidu al muslim ala iltisam bi jadwal waahid weeru koor day ñëw tënk julli ñëpp tàmmal leen miinal leen benn emploi du temps ñëpp bokk heure bu ñu arrêté xëdd ñëpp bokk heure bu ñu dogandoor ñëpp
ci comme temps yi tëddee ci àddina mu nekk taxdir goo xam ne taxdir waadix la ñëpp ànd bokk dégg nga iltisaam bi am bil mawaaqiit al waadixa li ramadan bi masabati tadrib ni ñëpp àndoo bokkandoor di defandoor ci weeru koor ca dogg di defandoor di aritandoor ca xëddëg di bokk di jaxasoo si néegi yàlla si joxe farata yi si ak yëpp ndekete loolu da doon jàngale ak tàggatu gu doom aada yi war a tàggatu pénc war koo tàggatu nit ñi war koo tàggatu ngir soppeeku ak tënku gannaaw bu weeru koor passé fexe ba ànd di defandoor di baandoor li borom bi bëggoon a waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ngeen fexe ànd takkoo jàppoo ci benn buum pas-pas bañ a teqali ko koor ñëw na di jàngale loolu bokk na ci li koor ñëw di ko jàngale day tasaawi as-su'ud bil adl wal musaawaat maandute su ñëpp tolloo égalité musaawaat ki am yëg soxloo ki ñàkk ndax or fajar xare ba jant bi sooy bàyyi lekk na ki am ak ñàkk ci yem net ki mën a ki tële fekk tële gi yóbbu ko ci ngànt lu ko may mu dog ñoo ci yem képp gis nga fa kenn ku nekk da nga yëg maandute yàlla tabaraka taala da nga yëg yemale yàlla taala sa diggante ay mbindeefam loo am nga loo mën a dundee loo mën a naan loo mën a nang yépp mais ko ñàkk nam koy bayee ngir yàlla taala taala nu koy bayee yotti la mu yëg lakkutu biir la mu yëg lakku baljat ci xiif ci mar noonu nga koy yëgee ñëpp ngeen tolloo yëg ñëpp ànd tolloo maase suñu tee taxamalul juum wala atas ci mar ak xiif ka ko man ak ka ko mën ka ko am yépp am da yéegandóor ko foofa jar xare ba jant bi soye bokk na ci dars yi nga xam ne koor ñëwoon na pour jàngale bokk na ci li koor ñëwoon di ko jàngale bëgg alxani ki am xoomal mu yëg yu xaddir ni'amallahi alayhi xéewal yi ko yàlla defal moom at mu yépp maanaam bu yëgee mar wala xiif rek weeru koor ñëw mu yëg na kon am na lu rëy li ko yàlla defal te amma bi ni'mati rabbika fa haddith te xéewal yàlla sant ko rek gërëm ko mu delloo la ci topp yàlla si yàlla bëggoon mu xam li ko yàlla jox ci ngëneel ndax fadalnaa ba'dahum ala ba'din ci kaw ay moroom ci ay jaam comme moom loolu na jural ko ak sant yàlla tabaaraka wa taala te la in shakartum la azidannakum bu ngeen santee rek ma dolli ndax wala yarda li ibadil kufra wa in taskuru yarduhu lakum yàlla gërëmul ci ay jaam ñi weddi ay xéwalam ba pare nga dug mooy wan ko gannaaw di ko may gërëmul loolu li mu gërëm mooy lan ay xéwalam yépp nga jël ko delloo ko ci moom def ko ak topp yàlla loolu borom bëggoon def ko ak jaamoo yàlla ci yiw def ko ak jaamoo yàlla ci def mbaax def ko ak jaamoo yàlla ci yiw na diggante way baax yi ci yiw na diggante ji am yàlla yi kon yii lenn la ci ay tomb yoo xam ne koor ñëwoon na pour jàngal ko jaam yi buy tàggatoo te dem ñu fas yéene bala ñëwaat fekkee leen ko ndax mu gën leen a yomb ñu sax si ba saa yu leen yàlla di moom rek moom la ñu am ci dee xaatimatul husna nga xam ne mooy doyog ma bet muy mujj rafet boo ñëwee si njëriñ yi nga xam ne koor am na ko ci wàllu wér-gu-yaram li ñu tuddee santé mooy taxliisul jismi min as-samumi التي تكون متراكمة بين أنسجته فعند الامتناع عن تناول الطعام لعدد ساعات طويلة يؤدي ذلك إلى ارتفاع كمية حرق الدهون وإخراجها مع البراز أو مع البول أمنا أي لور سندس نيام جيخنتال أي ليكيت يدس يرام نيت داجالو يي أم فين لاق يي أم فين كولé yi am fuñ way dara mënu ko génne su jaam bi taqoo ab diir ci bëccëg arrêté lekk ak naan danay dem ba reesal loole mu mujj wàcc seey nekk ak diw sottee ko ànd ak benn ci ñaari génn waaye doomu aadama mu génne ko ci kanam wala mu génne ko ci gannaam te du ko yëg gis nga kon ci wàllu wér-gu-yaram koor lii bokkoon na ci li tax yàlla tabaaraka wa taala yoonal ko ci ko ay jaamam mu juree li ñu tuddee la santé muy wér-gu-yaram am na benn journal bi génne Amérique bind na ci njariñal or suñu ko bind dul ay tubaab am na aji yor jàngoro yoo xam ne ci biiram la newoon éco bu ñu xam testé bu ñu xam def nañ ko mais mënuñoo fexe ba gis jàngoro yi ci biiram bañ ko gaarale ba gaaral ko médecin boo xam ne xam-xamam daa màcc ci wàllu njariñal xiif njariñ li mu am ci wér-gu-yaramu doomu aadama daf ko téye ab diir xiifloo ko lekkul naanut bi mu ko defee ab diir rek biiram yëngatu ay bëritam wàcc di nekkoon ci yaramam fa mu laa xotoon wàcc ñi door ko mën a gis door ko mën a opéré génne ko gis na kon xiif ak mar gi ngay xiif ak mar fekkee wàllu wér-gu-yaram am na lu muy jariñ yoo xam ne yow ak sa bopp lay jariñ nga ànd si yow nag bi nee taqarum yow nga yéene jaamu yàlla tabaraka wa taala am ci ñaar bokk na njariñal wér-gu-yaram ci koor lu tee musaadatul jihaz al admi al qiyam bi waajibaati wa wasaifi ala akmali wajhin yàlla dafa def ci doomu aadama ay organe ay butit yoo xam ne seen rôle seen liggéey mooy reesal ñam yi nit di lekk léegi nag loolu fukki weer ak benn yépp guddeeg bëccëg ñu sax di reesal ndax nit ki mën dem ak dikk ñam balaa neex la nga lekkoon dem nga door a soxla beneen ñam kon nag weeru koor ñëwee ñu arrêté ab diir lekk ak naan gi dana tax organe yooye butit yooye am ak yolomal am ak noppalu am ak dal ba bu weeru koor jeexee lekk ak naan di cycle lañ daan def ñi gën a mën a taxaw seen liggéey def lañ daan def ba wenn weer delsiatee matal yakuna ba'da zalika qadir ala hadmi ta'am bi shaklin jayyidin waaye mën naa am na noo doon taqoo koor ga ci an yëpp ci fan yëpp li waroon a wàccee lekk ak naan dana dem ba moom mooy mujj sonn wala am problème yoo xam ne dana tax duutu mën a te wàccee lekk ak naan gi te su boobaa
nit day am problème nga gis na kon si njariñal wér gu yaram bokk na si lii tax yàlla yoonaloon koor bokk na ci taqallus min al wasni zaid am na ñoo xam yàlla dañu bind seen jëmm day dem bay day ëpp doole seen i cër pata bu ëpp nga xam ne feebar lay doon weeru koor nekk ak occasion bu am solo man leen a dimbale def lañu tuddee ak taqallus ñu mën a génn ci loolu ba borom xam-xam scientifique yi nattale nañ al atibaane weeru koor li gën a bëri si ñooñu danañu perte 5 kilos li ko dagg ci fan bu njëkk bi ba weeru koor di jeexee am na ñoo xam danañ perte 5 kilos ci seen poids bi nga xam ne amoon nañ seen yaram kon nga gis ne adadu saatu taam tataqallas ila nisfi aw aksar waxtu yi mu daan lekk dana wàññeeku bu fekkee daan lekk ñetti yoon bis bi ndékki añ reer kan lu mu sàggan nag ndagoo xëdd doy na kon muy ñaar kon wàññi na benn bi am na ñoo xam lu gën a bëri am na ñoo xam ne bu ñu xasee ndogul mos la ñu mos suba ak ba si waxtu yi kon loolu moo yóbbi nit ki yaramam am dëgër gum tolloon ci alwasnu zaid nga xam ne da mujj nekk lor ci moom loolu dana mujj wàññeeku rees bu wàcc te moom du ko yëg te fekk moom si jaamu yàlla tabaraka taala nekk bokk na si njëriñ ñi koor di bàyyi mbokk yi as-suhuur bi raaxa an nafsiya yëg noflaay xel ak bakkan niiwal ñam ay waxtu yu ràññee ko yi limu nga xam ne fii ba fii duma laal ñam ba du set taxoo ko ab diir mimma taqi al jism min al iktiab wal amra al asabiyya bokk na ci liy aar jëmm musal ko ci ay feebar si ay njàqare ay iktibaabaat yoo xam ne saddid la doon nekk nga xam ne nekk munasam li kaafati ajsatil jismi day ñëw yëg-yëgu noflaay googu noppalu googu bàyyi gi bàyyi ñam ay waxtu yu ràññeeku dana aar jëmm organiser ko ba nga xam ne mboolem appareil yi nekk si biir yaram dañuy commencé fonctionner waat comme nañu waroon a fonctionner woo dox nañu waroon a doxee nga gis ne biir weeru koor jàm bi day jàng alquran karim am na lu mu yëg ci xolam ak ci xelam iza tuliyat alayhim ayatu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun julli juróom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wa qurratu ayni fi salah sama sedda xol may dëgmal sama borom ci biir julli borom wala zikrullahi akbar wallahu yaxlamu ma tasnaun julli tarawih nga xam ne rôle bu rëy la am wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka an yab'asaka rabbuka maqaman ne bu ñëpp tëdd dëgmal seen lal waaye fii ñëpp koy defandoor ndax tatajaafa junuubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna naafila weeru koor li ëpp si jaamu yàlla koor dañ koo respecté taxoo ko di ko def kon naafila googu rôle bu rëy bi mu amoon war koo suyee ci xelu nit ki ci xolam occasion la weeru koor ñëw boole ñëpp jàngal leen ko mayandoo ko ñëpp tënku ñëpp di ko defandoor ci benn waxtu ci benn temps gis nga kon mbokk yi koor ñu noonu ak i njariñam ndax mbir mu nekk dafa am ay njariñ yi taxoon mu ñëw njariñ yi ci wàllu ruuxu la njariñ yi ci wàllu social muy jëflante nit ñoom lañ seen diggante waaye njariñ yi ci wàllu wér gu yaram la muy santé wolof day wax ne bu soxla di ñaar dafa fekk wér jiitu kon lii leen doon ñëw di leen ko tënkal ci tàggatoo weeru tedd wii du weeru koor yaxlamu yaa ibadallah an ramadan rahil weeru koor laxas na ma ngay dem walam yabqa li shawwal ila al hulul ko rek dara desul du mu wàcc yegsi na maddawan qadda ka annahu ma kaan weeru koor tàggatoo na jël na ay bagage laxas na ma ngay dem bu mel ni mu nekkuti foon waaye ma ngay dem waaye na mi fi ba ñaar wa shahida ala al musii bil isaa ki togg ak ñaawteef koo dem na ba jeex jàjjuwut dellul gannaaw weeru koor nga dem waaye ma ngi koy seedal mborom ñaawteef waaye walil muhsini bil ihsan ki góor dabaatal ba rafetal ba koor dem mi ngi tàggoo dem waaye mi ngi koy seedali sa kanam borom tabaraka taala ne maa ngi ko bàyyi si njëkk ak rafetal ba bu ëllëg yàlla loolu la koy laaj bu dee si diggante bi kon mbokk ñëpp nañ ànd yóbbul weeru koor ci topp borom bi tabaraka taala mooy tunduk jàngoro yu bon yi nga xam day dox diggante nit ki ak jëfam muy xañaan muy mbañeel muy alxulul kon yëpp ay dénkaane loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jàngale ndax nit ñi bàyyi xel weeru màgg wi weeru tedd wi di weeru koor nga xam li ñu wax rajo ñëpp mooy layta ayyaamaka alaynaa bi dawaami tatul ak a neexoon weeru di weeru koor continuer gën a talli gën a yàgg te yéen sans moo ne law ta'lamu ummati maa fi ramadana min al xayri la manat an takun ramadanu sanata kullaha wallahi xayri bi ñu xamoon li yàlla def ci weeru koor ci ay yiw ci ay ngëneel ci ay bànneex ci ay njariñ yi dellu ci ruuxu yi dellu ci jëflante yi dellu ci wér gu yaram danañ ngiiju at mi yëpp nekk di weeru koor at mi yëpp nekk di weeru koor nekk weeroo xam ne kaanal masajidu fii bil xayraati mura jàkk yi du dund di riit ci weeru koor même bu ngant amee ba loolu am ak sooxe it ngant bu amee ba am lu mu arrêté loo xam ne bu ngant amutoon loolu day continuer yàlla da koy considérer da koy nommer da koy atte comme atte ba ngant amul nañ ko daan jooxee loolu lu wér la ci sunna lu wér la ci alxuraan ni fekk mi ngi man di def kémt lay kattan saa yu tëlee wala ngant téye ko rek dañuy kon di ko bindal jëf comme daan jëfee wala lu gën a mag ndax ba mu jëf sama naa mu manqué wa masa bii xunaa fekk bi anwaari masura lamp yëpp takk leer nañ bi leer nañ ñëpp ànd bëgg ci weeru yàlla tabaraka taala wu tedd wii du weeru koor nga xam ne
mooy weer bi gën ci weer yi yàlla wàcc téere bi gën ci waa téere yi jox yonent bi gën ci yonent yi malaaka mi gën ci malaaka yi indi ko def ci guddi gi gën ci guddi nga xam ne jaamu ci yàlla dundal ko ci génn guddi gi dana peese juróom-ñett fukki at yoo xam ne amul guddi googu yi tegal ñépp ñu ànd nag yaakaar ci yàlla ne mbooleem suñuy bakkaar ci mbaaxa yàlla tabaraka taala bi hafwillahi maghfura yàlla dañu ko jéggal baxal ko du ko xoolati kon fa hënni an liman huwa fiika maqbul maa ngi ndokkeel mbooleem jaamu yàlla yi nekk ci gox bi yépp di am yaakaar ne yàlla nangul na jëf ji te yàlla na yàlla nangu ko weeru koor ngoog mi ngi dem yéen sansam nee na yàlla dana goreel bépp guddi ci weeru koor juróom benn téeméeri jaam yoo xam war nañu dem safar bu guddi gu mujj gu ñëwee mu goreel lim bu yem lim goreeloon ci fan yépp ba nga xam ne bu yàlla namoon ci asamaani juróom-ñaar jox leen kàddu ñuy wax seen seede mooy seedeel aju xoor ji na ko aljanna ñeel na la kon lu yépp ay ngëneel yoo xam ne yàlla bu ñu ump yàlla bu ñu umpi mbokk yi dañ doon ñëw di tàggatoo yéen ci weeru sell yi di weeru koor comme ni ànd ay jotaay yi ci waxtaan yi ci kàddu yi mboolem jaamu yàlla yi yépp ñu di ndokkeel fu ñu mën a nekk ci ndukumaan ci biti ndukumaan addina bi yépp ci turu sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Hadi Niass di al muassis nga xam ne moo sos kër gile sos daara jile waaye samp fi waxukaay bile fi jàlle ay kàddu jaamu yàlla di ko jëriñoo te borom waxoon ne wala qad wassalna lahumul qawla la'allahum yatazakkarun kon yàlla bi tax yàlla mayoon xéewal ak ay kàddu di jokkaloo di yegg fu ne mooy ñu delloo ko ci yàlla alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla yàlla defal na ko loolu yal na yàlla fay ko te fukk te gërëm ko ñu koy ndokkeel di ndokkeel mboolem njabootam waxee njabootam ndokkeel mboolem famille magam ju baax ji xalifam ba xalifa baayam di Cheikh Pape xalif si gént pal magam ju baax ji sës ko rek te du koy rek Cheikh Maam As Niass la ñu sim Kaffrine ñu jaaree si ñoom nag ndokkeel mboolem kilifa diine yi ci gox bi ñëpp boobu kenn mboolem kilifa diine yi ci gox bi boobu kenn jagleel ci biir kilifa diine yi ci gox bi yëpp mbooleem al aimma imam ratib ak mbooleem imam yi topp ci gannaawam xam ne mooy masajid yi nga xam ne ñu ngi si maa xawla Kaffrine wa maa xawlaha Kaffrine nag la ko wër ba Sénégal jeex ñëpp fu kàddu gi yegg ak imam ne fa gannaaw bi ndokkeele sëriñ bi ndokkeel ay magam ñu ngi ndokkeel mbooleem kilifa diine yi waaye ñu ngi jagleel ak ndokkeel mbooleem imam yi boobu kenn waaye ñu ngi ndokkeel mbooleem borom xam-xam yi di ngantañlu ndaa wax dafa diis ñett rek lay déglu ku la raw fuuf man la fuuf gën laa xam li nga wax fuuf na pat na cal di la déglu moom ngir jaamu yàlla tabaraka taala ndax déglu xam-xam rek jaamu yàlla la ki nga xam ne yaa ko raw fuuf bu bëgg la fuuf jàpp loo wax la dëgg la te wax yomb am njum te lool lu risque bu rëy nekk ki nga xam yéen a tolloo mënoo wax lu ko yéem moo tax képp kuy wax war nga sóoraal ñett ñii di wax rek li wajhillahi al-karim te yàlla rek tax kon mboolem lu fi jàll ci koor gi ci ay kaddu ak jéemantu la ak nafarantu la ak jàngatu la ci alquran ci xam-xam ci diine yéen sallam nee na lu gën jàngat diine ak jàngat la ko jàmmunu sax yëngu loolu rek la kon li si njuumte ñu ngi koy jéggalu donte yépp ay njuumte la sax mboolem asatisa yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi ak gox-goxaan yi ñu ngi ci réew mi biti réew mi yépp di yëngatu si jottali xam-xam ci xoli doomi jullit ñi borom téere ba neexoon na jëf ji gën ci jëf yi jëf ji ëpp yaakaar ci jëf yi mooy isaalul xayri ila qulubi awlaadil mu'minina fexe bay jottali yiwu xam-xam ci xoli doomi jullit ñi ndax yéen sans mission bi yépp loolu woon innama bu'istu mu'alliman dañ maa yónni ngir ma nekk une enseignant di jàngale di yare oustaz tënk si mboolem jamiyat mboolem muassasat at-tarbawiyya ad-diniyya yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi ak biti gox bi yépp ñu ngi leen di ndokkeel waaye dina wax tey aidun sa'idun mubarakun alaykum ñu ngi ndokkeel kër gi ñi àddoo nga ñu déglu daara ji mboolem lu daara ji ëmb mu jammaa bi mboolem asatis yi fi nekk ak mboolem ñu nekk ci daara jépp di yëngatu asatis yi nga xam ne ñoo taxaw xale yi di leen jàngal ak ñëpp ñu ngi di ndokkeel di leen ñaan yiw yàlla àdduna alaxira waaye asatis yi nga xam ne ñoo nekk ci école franco arabe bi yore xale jaami yàlla yi di leen jàngal di leen teete di leen yar dugal seen bopp yi xam-xam boo xam ne àdduna lépp sedd na ko inspecteurs yi sedd nañ ko parents d'élèves yi sedd nañ ko mbokki jàngalekat yi collège ñëpp sedd nañ ne EFA Alaaji Ahmad Niass école bu tànneefu la ñu leen di gërëm ñoom ñëpp góor ñi ak jigéen ñi ak ñay jàngale arabe ba ñay jàngale français ba ak ñay taxaw xale yëpp sant nañ leen gërëm leen jigéen ñu yor waañ wi di ci sonn guddeeg bëccëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidul qawmi xaadimuhum li tax nit ñi di mën a yëngu di xëye ko wàcc mooy tabbal ñam seen biiri ndax wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluna at-ta'aama wa maa kaanu xaalidiin ñam méngoo loole yan na yàlla fay leen seen ñaq yan na yàlla fay leen seen coono ñaq wa ñu daj ca waañ wa ca mattam ak saxar si yëpp yal na nekk seen ñaqu sira ëllëg ñoom ak seen njaboot ak seen i waajur yan na yàlla fay ñëpp te gërëm leen ñu ngi ndokkee rajo bi ak mbooleem ñi nekk ci di fi yëngu njiital Omar Samb nga xam ne mooy yor wàllu rédaction bi li fi jàll yëpp mooy organiser mooy doxal mooy raxas mooy dugal mooy génne mboolem auditeur ak auditrice yi safoo di déglu rajo Diine ji FM fu ñu ma nekk ci gox yeeg gox-goxaan yi ñëpp ñeen di ndokkeel leen siyaare leen massaw leen ñaanal li ñuy déglu yépp ci rajo bi ci diine rek ak jàng ak jàngale yàlla nañ bokk si ña koy jëriñu yàlla boole ñi mina lasina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana amuñ seen fay yàlla rek leen di bàyyee li sëriñ bi di wax rek waxkat moom déglukat rek moo ko fa bàyyi ñi déglu bu rafet
yëkkati seen alal yëkkati seen coono jotaay guddi su ubbee téléphone nga foog ne kenn tëddugul ñu leen di xaasal nuyoo ñu leen di xaasal ndokkeel ñu leen di xaasal ak jaajëfal ñu leen di xaasal ak ngërmaay ñu leen xaasal ñaan yiwu yàlla addina ak alaxira liñ bëgg ci mbir mi yépp muy dox ci diine ak doxal yàlla defal leen ko defal lu koy waaye way coobare yi coobare wu du tàbbal seen alal ci barab bi ak lu ay ci barab bi jaamu yàlla yu baax yi ci anam yi coobare yépp nag yépp mboolem jaamu yàlla xeebut yéemut nawut amul dara lu rëy fa yàlla waaye amul dara lu tëri fa yàlla naw lam yéem mooy lu nit def ngir yàlla kon jaam yàlla yi nga xam ne nu jamono jafee fi jamono toll ñu dagg seen ñaq dagg seen wëdd ak seen am di ko jébbal njaboot ak jaamu yàlla gi ne fii njabootu yàlla bi ñu ngi ñaan jëf yooyu yal na yàlla fay ko te ful ko yal na yàlla atte ko si jëf yu baax yaa nga xam ne lay atte seen mboolem booleen si innal abrar la fi naximin ñu bokk cooy baax yaa nga xam ne dugg aljanna yi gën a koy si aljanna yi mboolem jaamu yàlla yëpp nag ki am def ak ki yéene woon ak ki yónne yësiwut ak ki tag ak ki bëggoonte mënut ak ñëpp rek nangul nañ leen wallahi ren dañoo jéggaloon mboolem jaamu yàlla yi ndax situation bi fi mu toll jafe-jafe fi mu toll yërëm sax nit ñi ci dëkkandoor yi nga xam ne seen suuf lañ nekk di ci àddoo ngeen ñu déglu muy njigi mboolem waa njigi yëpp kilifa diine yëpp mag ña fa nekk góor ña jigéen ña waxambaane ya dawaayir ya fa nekk yëpp nga xam ne ñoom ñëpp dañu ànd rek takkoo nekk yaddan waahidatan ti jaal mu jamma wa ahlal mu jamma jëm ci daara jeeg ñu waa daara ji ci anam yëpp nag nekk suñu lépp ci anam yëpp ñu leen di ndokkeel di la ñaanal yiwu yàlla àddina alaxira ñu ngi balu àq di baal àq mboolem jaam yàlla fi ñu mën nekk ci àddina mbas mii lëmbe àddina jaaxal àddina gàllankoor koom-koom beeg am beeg man beeg dem beeg dikk beeg kenn yëngatul yal na yàlla tegg ko sanam gën a gaawee yal na yàlla tegg ko sanam gën a gaaw yal na yàlla muñ loo ñi liñ ciy dund ci coono yàlla bu ñu tax a caalik yàlla bu ñu tax a ñàkk ndax yàlla bu tegee ab jaam natt bu ko muñee am ngërmaan yàlla su ko caaligee ñaxtu ko am sànni yàlla kon na borom tabaraka taala muñ nañ yàlla nga gërëm ñi teggil ñu ko sanam gën a gaawee allahumma irfa anna al balaa wal wabaa bi rahmatika ya arhamar rahimin mbas akam natt bayee ko ci yàlla rek moo ko mën a teggi kon yow yàlla ñu ngi tàllal loxoy toroxlu loxoy dellu ci yow tabaraka wa taala loxoy ñaan loxo yoo xam ne loxoy ay jaam yi yaakaaru ku dul seen borom ku dul seen sang te muy yow tabaraka wa taala jëm ci yow di ñaan mbas mi lëmbe àddina yàlla nga teggil ñi ko mbas moo xam ne la nga waxoon rek am wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasatan moytu leen nattu boo xam ne suy wàcc du dal sa kaw ñu ko sabab rek ci àddina jaxasoo yee ci tooñ ci ay buur tegu ci kaw ay baadolo ci ay noon tegu ci kaw ay jullit di la not di rey di tuur deret di siif alal yi lépp ku dégg bëccëg violé aqi doomu aadama yi lépp tasaare ak mbon ak góor jigéen caay-caay ak féttërlu riba daj kapp àddina système bi yépp di dox ci ak ma yàlla ku ne xam na ne lii moom lii rek ma ci waroon topp waaye yàlla nga ñuy jéggal yàlla nga ñu xool si bëtu yërmaane bi nga xam ne du ba dara ci ay jaam nga teggal ñu mbas mii mu jeex takk ci àddina bi yàlla bu ñu xoolee suñuy jëf yi ñaaw yàlla bu ñu xoolee jëf yi suñu way suufee yi yàlla ñu xool si bëtu yërmaane si bëtu màgg bi mu rusee ñu way baax yi nekk seen biir yéen sens bañ ko waxee ne nu la ko fii naa saali mun a naam ndax danañ ala ko te ñu baax ñi ne si biir mun a jaam yàlla yoo xam ne fu guddi seddee ñu ngi si allahu akbar asalaamaaleykum fu bëccëg jotee ñu nga ñukki ñuqi muy ruxbaanu bardi layaali usudu har bi naharan waaye yéen sens na aha kay bu ñaaw teef matee rek yàlla wàcci mbugal moo xam ne ñëpp lay maasali yemale leen kon loolu gis nañ ko li diine digloon yëpp addina du moyu ko occidentaux yeeg ONC yeeg bañkati diine yeeg noonu l'islam yëpp taxaw di ko tere téye leen seen lambi ñeen déedéet droit nit dafa am droit lu ko neex wax démocratie loolu neex wax kenn waru laa noppiloo ana tey ñëpp adduna lépp war nga këpp koo gis ma nga takk ay masque far force te bu yàgg la yéen di sa waxoon ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaan wa yadi jullit day muccal mbokki jullitam yi ci làmminam ak loxoom jullit du lore ci làmminam ak loxoom bu yàgg la yéen di wax ne laa darara wala diraaran diine ji du diine juy bàyyi nit muy lor boppam waaye du diine juy bàyyi nit muy lor moromam kon mbokk yi diine rek kay dëgg diine rek moo mën a organiser lu dul diine ay nar la ay caaxaan la ay folo yuriduna li yutfi nuurallahi bi afwaahihim wa ya'bala illa an yutimma nuura walaw kariha al-kaafiruun diine mooy dëgg te diine mooy mujj ala lillahi diinul xaalis diine rek la yàlla moom te mooy diine ji sell téye leen seen làmmiñ ñu bañ téye nañ ko far force téye leen seen loxo yi ñu bañ raxasu leen la sa aju ñi ngi raxasu tey te raxasu bi raxasu saa raxasu baatin mooy yëkkati seen loxo yi ci alal yu araam yi nga xam léwul wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ilal hukkaam li taakulu fariqan min amwaali naas bil ismi wa antum ta'lamuun kañ la ko yàlla wax kenn xam ñu lànk bañ note pere yeeg bor yeeg yépp riba bu bon
te yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat riba yàgg yàlla da koy nasaxal day daanu riba lu mu yëkkati day xëy daanu addina bu lépp taxaw ku ko waxoon ci gannaaw kenn du ko gëm lépp ànd taxaw kon na mbokk yi dellu ci yàlla ar-rujuu ila Allah xaan waxtu dellu ci yàlla tabaraka taala jot na musta ñàkk jot waaye jotati na kon nag nañu ànd dellu ci yàlla tabaraka taala ñaan muy jéggal ñi te yërëm ñu xool ñu bëtab yërmaande waaye yàlla bu ñu xool bëtab sañ xool ñu bëtab yërmaande te bu ñu xool bëtab sañ di wax yal na yàlla nangul ñi rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka masir rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tusna yawm al-qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana waghsil bima'i at-tawbati at-tahur dhunubana wa athamana allahumma inna na'udhu bika an yansalikh ramadana 'anna wa anta lam taghfir lana allahumma inna na'udhu bika an yansalikh ramadana 'anna wa anta lam taghfir lana wa nas'aluka an la yansalikh ramadana 'anna illa wa anta qad ghafarta lana وعفوت عنا ورحمتنا إلهنا لا تجعل حسنا الجوع والعسى من صيامه ولا التعب والشهر من قيامه ولا تحرمنا فضل ليلة القدر وبركاتها وخيراته وأفد علينا من ثواب نعمها وخيراتها واجعل حسنا من بركتها حسنا مغفورا وذنبنا الذي قدمت أيدينا ذنبا مغفورا وسعيا مذكورا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا كل عام وأنتم بخير سعيد مبارك عليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته